أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ربي اشرح لي صدري ويسر لي الأمر وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julliti mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di leen baalu ak di baal ñépp ak di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal mbokk yi mu mel ni dañuy fas yéene ànd ak yéen ci laayante biir ci loo xam ni dafay jëm ci wàllu mbirum loo xam ni dafay yàq am njàpp te njàpp kenn ku ne xam na ni am na ab cër rawatina ci jullit bi ndax jumtukaay la boo xam ni dafa lay may nga mën a janloo ak sa borom subhanahu wa taala ndax dangay làpp mu ne ana nawaaxidul wuduuhi nekk na ca way tojum njàpp alal xismay ni nekk na ci ñaari xaaj ahdaasun mooy ay toj wala asbaabu ak sabab fa amal ahdaasun daal toj yi nag fa xamsatun juróom la yoo xam ni salaasatun yett yi minal xubbooli mi nga tukke ci buntub suuf bi ci sa kanam waxiye ñoom ñett yooyu ba ci jiitu almasyu mooy masyu wal waddu ak waddu wal bawlu ak tuur ndox masyu mooy ndox mu sew waddu yu nag mooy ndox mu diis mi nga xam ni li ci ëpp buy ñëw ci bànneex lay ñëwee ci kanam lu ci ëpp ci day amee ci ak booloo wal bawlu tur ndox nag moom mooy comme ni ñu ko xamee wala isnaani ñaareel bi ñaar yi ci des mi ngi tukke ci dubur muy baneen buntu suuf bi alxayt muy dem wanag war rexu ak ngelawal ñaar yooyu ci baneen buntu suuf bi ci lay bàyyikoo ca dafay toj njàpp mu ne wa amal asbaabu laxdaasin daal sababi toj yépp nag mu ne fal naw mu ay nelaw waxuwa moom nelaw ala arbaatin axsaamin nekk na ci ñeenti xaaj yoo xam ni dafay yàq njàpp mu ni bokk na ca nelaw tawilu yu gudd saqilu yu diis yan xadu dana tuxal ad wuduuhi am njàpp danga war a jàpp jiwaat kon bu dee danga nelaw yu gudd ba pare diis boo jógee danga war a jàpp jiwaat mu del si ne xasirun yu gàtt saqilu yu diis saqilu yu di way diis yan xadu dana toj ad wuduuhi am njàpp yooyu nelaw itam danga war a jàpp jiwaat kon ay dan ba tey mu ne xasirun yu gàtt xafiyun yu di way woyof laa yun xadu du tuxal al wuduuhi am njàpp bu dee nelaw yi dafa gàtt ba pare woyof nga xam ni ku yëngu nga yëg ko maanaam loolu olof yi naan celli mag du ak nelawam nelaw yu mel noonu moom man nga cee xam sa njàpp toj na wala tojut mu ni tawilun nelaw yu gudd xafiyun yu di way woyof bu dee dafa gudd lool de moom ba pare woyof nee na yustahabu soppeef nan minhu ci moom alwuduhi mu jàpp jiwaat waaye wa min al asbaabi bokk na ca sabab ya nga xam ni dana toj njàpp itam alwuduhi am njàpp zawalul xaqli mooy dañu xel bil junooni ci saddum jinne moo xam jinne da ko jummal wal iqmahi wala xëmte moo xam dafa daanu xëm wa sukkuru wala mandite moo xam dafa mandi loolu dafay tuxal am njàpp bu la fekkee nga jàpp woon boo noppee da ngaa war a jàpp jiwaat mu ne wayan taxidu dana fireeku alwuduhi am njàpp dana yàq am njàpp bi ziyaadatin te mooy koo xam ni al murtad dafa murtad mooy koo xam ni dafa génn ci diineel islam kooku bu ci duggaatee daa war a jàpp wa bi sàkka
wa bi sakkin ak sikki sàkka sam njàpp toj na wala tojul kon danga war a jàpp jiwaat wa bi masa sakkiri ak laal sa sakkara bi bat ni kafe ci sa tenqul loxo aw bi bat ni azabi wala say baaraam sa ñaari baaraam aw bi jan bayhi wala sa baaraamub day walaw bi asbaahi zalahin donte ci baaraamub dollentu bi la baaraam yu ndaw yooyu bu laalee sa sakkara danga war a jàpp jiwaat in asa njeem laal na ko rek danga war a jàpp jiwaat wa bi lam si nekk na ci laal ga wa huwa moom ala arbaatin axsaami nekk na ci ñeenti xaaj ca laal yooyee nga xam ne yaa ngi koy laal ci sa baaraam ci say baaraam mu ni laal ga in xasada njeem jublu nga ca allosaata bànneex wa wajada te am ko ca fa xale yi war na ko alwuduhi mu jàpp jiwaat kon yow kat yaa ngi doon laal sa sàkkara di ci bànneexu moom nga ci jublu woon am nga ko ci kon danga war a jàpp jiwaat waaye wa in wajada njeem am na ko wala mi yaxzid te jublu ko caat fa xale yi war na ko de alwuduhi mu jàpp jiwaat waaye wa in xasada njeem jublu na ko ca wala mi yajjit te amu ko ca fa xale yi war na ko ba léegi alwuduhi mu jàpp jiwaat ndax da ko caa jublu woon waaye wa in lam yaxsid njeem jublu ko ca lasaata bànneex wala mi yajjit xaata amu ko kon fala wuddoohi déet am jàpp di ca war kon kat ndax moom jublu ko ci amu ko ci kon wërta jàpp jiwaat mu ni wala yantaxidu dana yàq alwuddoohi am jàpp bi masi dubuurin ci laalug dubuur wala usna yey ni du caagi nag laal sa ñaari gaay mu mel ni loolu bu nu ko waxee góor yàlla yi ñoo tax ñuy wax muy la nga xam ne dafay ànd ak sa sàkkara ci kanam ca nekk ca suuf muy ñaari gaay yooyu boo ko laalee dafay yàq sa njàpp yow góor gi wala bi masi farjin saqiratun du ceegi nag laal pëyum gone gu jigéen wala xëyhin du ceegi nag wàccu wala bi akli laxmil jazuur du ceegi nag lekk yàpp gëléem wala xijaamatin du ceegi nag ngay nàmpatal wala xasdi du ceegi nag ngay gàjju wala bi qaxqatin du ceegin ngay xàqtaay fi salaati ci julli ga wala bi masis imraxatin du ceegin laalug jigéen farjaha payam ma waxiila waxeef na innil tafat njeem lunkal na baaraamam ba ma su fekkente ni laal ga néew na dara waru ko su fekkente ni nag daj na pëyam ma kon kat njàppam ma yàqu na fa xale war na ko alwuduhi mu jàppwaat bu dee jigéen waaye su fekkente ni laal ga mu laal kanamam maanaam dajut ci lu néew la du jar muy jàppaat waaye bu dee daf koo laal ba tax muy lunkal baaraamam ci am pëyam kon da koy war mu jàpp jiwaat mu mel ni baabu bunt boobu lañ leen andi leen muy bi nga xam ni dafay leeral lu jëm ci wàllu mbirum luy toj njàpp su ko defee ku ko dégg mën koo bàyyi xel xam ni loolu moo am ci li nga xam ni dafay toj njàpp te bu ko nit ki defee njàppam day toj dafay war a jàpp jiwaat kon ñoo ngi leen di tuubal di leen jégglu di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole nu defal njéggal